man am na loo xam ne mënuma kaa comprendre ci góor ñi ak jigéen ñi yépp sax laay wax. da ngeen di fekk nit boo xam ne dàccewul dara ngeen ñëw duggante ak moom miinal ko seen bopp fexe nag ba mu bëgg leen boo leen paree ngeen bàyyi ko parce que yéen li leen njitteel ci diggante bi mooy comme soit da ngeen di bëgg fàtte seen ex moo tax ngeen di nekk ak yeneen i nit ou bien da ngeen di ñëw nii rek nga ne xaaleen ma tandus ma xool peut-être ça peut marcher tout ça genre xool jàpp di sonal nit ñi jàpp di sonal xolu nit ñi. gis nga bu fekkee ki ngeen di labat bëggoo leen ko bàyyi leen ko ngir yàlla bu leen sax jéem a am ak moom ay relation bàyyi leen ko mais da ngeen di gaañ ay nit yàq xolu nit war ay nit genre c'est méchant c'est